فزت بالإله المعين. li gën a wér daal mooy képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida te say programme matiw ko nga liggéey waaw liggéey daal waaw ndax tàmbalee jàng ay daayira rek bàyyi la nga doon def lépp kolu waaw bu tàkkusaane nga sol say daal loolu du mbir mi. xasida yi mën naa ànd ak liggéey jotewuñ dara boo demee ba sa programme mayetu la ngay liggéey mën ngaa liggéeylu waaye liggéey bi moom ndax liggéey bi daf koy rafetal dafay rafetal li ngay def fi ne ñu bari nga boo gisee ñu dugg ci yenn yi liggéeyuñu te bu ñuy jàng faaw ñu séentu fa dara te nañ ko fay séentoo am na noo xam ne bu ñu jàngee mën naa bañ a demee noonu loolu mooy waral deraay yu bari waaye daal loolu daal maa ngi koy digal ñëpp te di ko digal sama bopp nañ liggéey boole ko xasida yi ay xasida daal fii rek mën ci ànd ak liggéey waxi caaxaan rek la waaw loolu du waxi dara mën nañoo ànd ba bëgg a dee nañ liggéey boole ko xasida yi ak di jaamu yàlla mën naa ànd waaw boo ko defee mën ngaa mucc ci yu bëree bari te itam loo soxla yàlla mën na la caa dimbali waaye nit nag boo dee as gor nga bëgg loo amut faaw nga def loo wër def la ñu séen la fu ñu wërta séen waaw te yooyu yëpp bokkul ci liy ñoŋal liggéey bi jàngkat du fu ne ñu la di la fa séen am na foo xam ne waroo faa dem loolu loo xam ne waroo ko wax loolu mooy mbir mi waaw